الله الرحمن الرحيم وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. إخواني الكرام، وأبدأ منهم بالشيخ منتقى بكر ابن الشيخ محمد البشير، ثم أخي الشيخ أحمد المختار خليفة الشيخ محمد المصطفى، ثم إخواني وعلى رأسهم ابني الشيخ بارم بكر، وعلى كلمته اللطيفة التي تفضل بها أثناء إلقاء كلمته. maa ngi sant bu baax ci def yàlla def ma nekk ci xolu ñi nga xam ne noo bokk Sëñ Tuubaa. wa min saadati lfata xaysu qasad an laa yaruddahu fuaadu bi rachad. te loolu Sëñ Tuubaa xéewal na ko ci maa ngi sant bu baax Sëñ Ahmadul Muxtaar. li nga jëf danga koo teg ci ngor ak ci baax, waaye li nga jàpp ci man lépp ci yow la ne. santal yàlla nag bu baax, ndax bis bii sa bis la. dara wutalewu ko ak keroog bi Cheikh Mouhamadul Moustapha di tàmbali liggéeyu jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Bachir teewe na ko te mooy Sëñ Muntaqa. bokk na ca kàddu yam fa wax: rabbi ij'al haadha albalada aminan wajnubnii wa baniya an na'buda al asnaam. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne xéeram yi jamonoom mooy xaalis, kon yàlla na mu ci yàlla musal. yett ay bant di ko jaamu jamono weesu na foofu, kenn du ko def, waaye xéeram yi dëgg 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 fii ne mooy alal. kon ki jëkk a jël kàddu wax ne Sëñ Sidi Muxtaar lim jëkk a def mooy moytuloo nit ñi alal, lu mat a bàyyi xel, rawatina ko bokk ci Sëñ Tuubaa. bis bii nag yawmun mubaarak walana fihi shay'un fihi lam nusharak. Sëñ Tuubaa kenn dadul mën a bokk ak moom mbiram, ndax ba muy liggéey kenn dafa àndutoon ak moom. dafa jógoon ñu song ko, ñaara fi nekkoon, ki ko song di tubaab bi ak ñi doon seetaan ak ñi sot, waaye ku jàppale Sëñ Tuubaa amutoon. deesu dégg mukk ci taarix ñu ne diw sonnoon na ci Sëñ Tuubaa bañ a amut coono, amut. kon ki songoon ak ñi doon sot ak ñi seetaan ñoo amoon. kon bu demee ba yàlla defal ko loo xam ne defalu ko kenn, te loo gestu ci sa wet mu dëggal loolu, dëkkam bii, nitam yi, taalibeem yi, xasidaam yi, mbiram yi, amul lenn loo xam ne danga ko gis lu mu ngi loolu. liggéey bu mel noonu nag bu nu ko bàyyee nu war a foog sunu jom ak sunu itte ak sunu lépp delloo ko, ndax lépp moom nag ni mu doon doxee bi ko sunu borom joxee la mu joxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko alam nashrah laka sadrak, ne ko wa wada'na anka wizraka alladi anqada dhahrak, neeti ko wa rafa'na laka dhikrak. xamal ko nag ne addina moom ni muy doxe fa inna ma al usri yusran, waaye inna ma al usri yusra. ñu ne ko nag sa dund gépp nag na nga ko doxe nii mooy fa ida faraxta fansab te wa ila rabbika farghab. lu àgg teg ca leneen te loo def na yàlla tax. moo tax liggéeyu Sëñ Tuubaa sakkan mësta toog loxoy kese, lu mu àggal rek tàmbali na leneen mu sës te lu mu def yàlla tax. kon Cheikh Ahmadul Muxtaar lii ñu la dénk fa isa faraxta fansab, taalibe yi ànd koog yow, wa ila rabbika farghab, na samaam rek tax. wasalaamu aleykum.